جماعة المسلمين أيها الحاضرون، سلام الله ورحمته وبركاته علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. ndokk yàlla biñ leen nuyuwaatee fiñ leen nuyoo woon daaw te lu ne xëj fi. waaw nu nuyooti leen ci kii taxoon ñu nuyuwaat leen te soppeeku xëj fi. nuyuwaat leen fii ñu leen nuyoo woon te taxute xëj fi. di leen nuyu nag ngir gëm di saxal nguurug yàlla gi, di nangu di dëggal yonenteg Mustafa. yooyu ñaar ku mu daje ci yow mucc nga tey ak ëllëg. ñaari jaraaf rekk fi am, ku ñuy wax Iblis ak Mohammed. néew na sax ñu daje ci camp di footballandoo, waaye tey noo daje tey la guddik 24. defe naa taate mairie ba ku fa dem dafa fekk ay maillon ñuy foot bu baax ci góos. kii fi indi nag te dig nu fut jële jaayee na tuuti asweer sulul yàq akuk yëngu gu nar a dal, noppiwul wax na ci ñaari kalan yooyu bu nekk lay seen teeruwaay ëllëg ak seen añuwaay fu jegeñ sax. alquran fu jegeñ ci taati kër gi lam yakun alladina kafaru ca weti génn ba wax na ne inna alladina kafaru min ahli alkitabi walmushrikin auzu billahi min alshaytan irrajim inna alladina kafaru من أهل الكتاب والمشركين في نير جهنم خالدين فيها. يمتنك مو إندي لن خبر أولئكم الشر البرية. شر البرية دقنا أبلا ناسان بدي وخنال راندي وچه تاتي ñaari ba ku bëgg a gis sañ-sañ ñëwal foofa. ulaykum sarrul bariyati. xam nga luy seen pay jasaahum inda rabbihim ulaykum sarrul bariyati mooy naari jahannama xaalidina fiha. sarrul bariya utena xayrul bariya. gaa yooya ak ñi mel ni ñoom ñooy sarrul bariyati. ñu fekk li yàlla santaane, fekk ki mu màggal ki ñu ne ko fi yal banding bàyyi, fekk yemu tere aaya ko ñu ñuuxu ko ba di ko manifester, waroon sax nëbb mbaa ñu làqu ñu faf di ko wax ca kaw. ulaykum sarrul bariyati. moo taxit jasaahum inda rabbihim lan la naaru jahannama. mu des benn kalaam bi inna alladina amanu wa amilu salihati ulaika humul xayrul bariya. xam nga boo gisee borom xam-xam yi ne jullit a gën malaaka ci aay boobu lañ dëgg, ndax buñ ne bëri ku dul yàlla rek dugg nga, ku dul yàlla yaa ngi ci biir. kon ulaykum xayrul bariya ñoo gën ci lu ñu bind te malaaka dañ ko bind, kon ci la ñu dëgg ne
xeetu Muhammad ñi ci gëm a gën malaaka malaaka ku ko gën foor nga koo xam ne du mooy yàlla du ko wax du ko def du ko dox du ko xalaat pays ba mu ne xewu fa wax naa barki dimb bi may defal gars yi avant première ci seen guddik Mawlana Abal Abashi Ahmad Tijani radiyallahu taala anhu na leen dafa am ci péeyu yàlla ay xeetu jaamu yàlla yoo xam ne waa suuf amuñu ci droit te péey ba rek la xej ndax dañ ko waroo def fu salte waruñu koo def fu ñu moy yàlla waruñu koo def fu ñu xalaatee lu dul lu santaane fi yàlla te loola adratul ilahi rek la am adratul qudsi lañ ko tuddee adratul qudsi mooy foo xam ne kenn mosu faa def bàkkaar kenn mosu faa wax bàkkaar kenn mosu faa xool bàkkaar kenn mosu faa nar bàkkaar am na baadan min asmaillahi taala yoo xam ne yi ci turu yàlla la foofu lañ ko jagle boo ko bàcc ci suuf rek suuf si diig nit ñi alako mu ngi mel ni Concorde bi am na aérodrome yu mu dul dal parce que amuñu point pour nga xam nag martaba Mawlana Ahmad Tidiane Chérif permettre nañu ko mu jëfandikoo loo xam ne ci adratu qudsi lañ ko war a jëfandikoo boole ko nag moom Cheikh ci boppam ñu boole ko bolokation boo xam ne dara du senn ci moom dara du senn ci ku mu ko jox nga digg nga jëfandikoo ko muy salaatu fatiha ndax salaatu fatiha boo ko jàngee ba mu jeex doo dégg wa sallim julli gu ñu julli nabi allahumma salli wa sallim lay doon allahumma salli ala nabi lu mi wa ala alihi wa sahbi wa sallim fokk wa sallim ñëw waaye salaatu fatiha amul wa sallim ndax jullig yàlla amul wa sallim jullig malaaka yi amul wa sallim ñoo ko jagloo ci adratul ilahiya abal ko Cheikh Tidiane jàngal suratu yaqatin yàlla dane inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi di foofu la yem wax na wa yusallimu inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi képp waaye bi munu joxor be nag ne yaay wàlle si na amono yéen nag salloo waaye bu leen ci yem wa sallimu garaatee wute yaay wàlle si na amanu inna allaha yàlla moom mu porop mi wa malaikatoo ak malaakaam yi mu poropal ak adaraam bi nga xam ne salte amu fi ñoom yu saloona ala nabi képp dañuy julli ci nabi rek yem ci waaye nag yaay wala si naa mënoo yéen ñi gëm te ni ci fu salte di def lu salte di wax lu salte sallu alayhi bu leen ci yem wa sallimu taslima xamula lu jur loolu de ñaan leen xéewal ci Moustapha te laaj yàlla mu musal leen ci moom malaaka yi waxuñu ñu muslu ci nabi ndax duñu xalaat lu bon te xel dafa sob xelum nit dafa sob léeg-léeg mu xalaat ci sëriñam sax lu jaaduwul léeg-léeg mu xalaat ci boromam lu jaaduwul léeg-léeg mu xalaat ci rasulillahi li muy tedd lu jaaduwul xalaat yu bon yooyoo tax boo jullee boole ci wasalimu taslima ama awlaay alxawmi عند أدرة الإلهية الذين لا يحسون لا ما أمرون ويفعلون ما يؤمرون ولا يقترون في قلوبهم ولا في بالهم شيء مما يكره مولانا تبارك وتعالى ñooñu solo rek la ñu wax waxuñu leen wasallimoo ñun nag solo saa faatee ba mu daj nag amul wasallimoo jàng leen اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أنا وسلم ينتبه دفا نيك ci xare mboye mi metti ndox manki mu ne Bilal wëral gawar gi ku ci am ndox dimbalelu
ñu wër gawar gi ba mu daj fenn soxna la ñu fekk mu dese tuuti ci dox def ko ci pal mooy gamba yu gudd yooyu ñu ne ko yonent bi day doon laaj ndox mu ne man de lii laa dese yonent bi ne indi leen ko ñu indi ko mu sotti ko ci këll camp si baaraami joxoñam bii ne kaay leen naan nee na ñu gawar gi junne lañu woon bu toftal ku naan mandi siggi ku naan mandi siggi ku naan mandi siggi ba junne bi daj mu ne indi leen mbuus yi ku yuusal sa mbuus ba mbuus yi daj mu ne wëgg leen gileem yi ñu wëgg gileem yi ba mu daj soxna si nag ñeññi tel loxoom na ko bu ma xamoon ne bu ma la joxee ndox mi doo ci naan kon duma la ko jox ne bi ree ne ko saaxil xaw mi aaxiruhum surban kuy nandalee war a mujjee naan kuy nandalee moo war a mujjee naan olof yi na ñu ko seppali jëkk a dugal sa loxo ku la topp ngeen giiroo seppali ba noppi
dafay laaj seede jowaayit rek laa doon indi témoignage ci wax bi ma wax ci baaraamu rasulillahi ba nangal junne ci nit ak junne ci gileem ak junne yu mbuus dafa am jamono laamiya alaaji Maalik li mu ci def sax defu ko ci mimiya bi ndax laamiya bi dafa jàpp na bi di ko tagg par cër cër bu ne lu mu mës a def mu wax ko ba ñëw ci loxo bi nag mu ne bihaa ca baaraamam joxo ñoom ba ñu ne waaw si mu ne yartabi la nandal uluufu junney nit ataata wadda oo ba ñu desal ba jàpp daana def teen bu néew ndox baa mu naqari su ko téenee bu ko tiimee tufli ko mu fees del la neex moo ne wa min basqihi mil ujaaji saara jusu ci genn wàllu tufli tam ci la fekk géej gu wex xatt xorom mu soppeeku neex biha sufiyat latwaahu jalla ilahuna jëmlu ixtiraar ba ji mu ci dugal ak taajib miraaran biha saara jusoolu suyufu allahu akbar sufiyat saafara nañu biha ci tënqal lebiya atwaawu xeetu jàngoro yu tëdd docteur yi mu saafara leen sans comprimé sans médicament sans piqûre dalay laal rek nga def def na ko nag alaaji maa ngi leen miraaran ba tàyyi Muaas ibnu Awf ba mu attaqué Aba Jahlin ca Badr Ikrimatu taw Aba Jahlin boobu tuubagul doxe ko gannaaw xale bi na jaasi ji ŋaas mu tël jaasi ji mu fëgg ko jaasi loxo bi dox ba génn si di rek téye ko mu lambaatu jaasi ci loxo càmmoñ bi songiwaat Aba Jahlin loxo bi watatu empêché koo xeex dafa ne wëlbit jekkilil boppam loxo bi roof ko ci ceinture am song Aba Jahlin daggalu ndeyjoor bi yu ko gërëto ndox mu daanu waaye ba mu demee ci Rasulullah téye daggiti loxo bi ne bi daf koy ne ca place ba tegg ne ko tuuf mu melaat na mu meloon mu ne ko jugal taxaw mu taxaw mu ne ko wicciqul loxo ba melaat na mu meloon kenn ñawu ko kenn palaataru ko kenn pikiiru ko kenn nelaw loowu ko la ilaha illallah biha sufiyat waxuñu daade adwaaw la juma la miraaran allahu akbar wax naa leen Muawis na loxo ba def nañ ñëw ci Qataadatu ibnu Nu'maan Uhud lañ ko sànni fett mu dugg ca bët ba mu xëcc ko doole bët bi tuuru mu taaw ko fekk Rasul fi mu toog ne ko bañu ma laago de waaye dama àggali séet bu ndaw te melawi bu ma demee dootuma bëgg ne bi téyel loxo ba ca muy rumbi mu ne ko tàpp ca place ba maasale ko mu jóg taxaw tëpp bët ba mel na mu meloon dund na ba dee bët bi ne bi laalul woon bu ma say wànnant sax bi ne bi laal du wànnant biha sufiyat latbaahu miraaran biha saara jasiiru suyufu Abdurahmaan ibnu Awf jaaseem dem na mu song yéefar yi amul lu mu song mu fekk nebee ngay jaaru mu ngi taw ëgg man ko xeex bi yàqu na yow tuma jaas ne bi rocc génn gillinte ci taal bi roof ko ba mu fay mu ne ko mu téye ko mu soppi ko di jaasi ju aw nan lañ ko tudde Alaaji Malik ne biyaa ci ndeyjoor lu tedd loolu saara la mujjee jëseelu ëkk guñ doon jaaroo so yoo fa di jaasi jure yi noonu ci saas law asraf al xalq ajmain man a ndokk yàlla ñaari jaraaf la sant ci àddina
ku ñuy wax Iblis ak Mohammed néew na trop lu ñuy daje ci benn terrain waaye tey daje nañu ci benn terrain di footballandoo taati mairie ba dégg naa ci Ablaye Naar Samb mu ne ku bëgg rendez-vous nanga fa ñëw ku bëgg a gis rafet sañse bu rafet tey nga gis ko sañse bu rafet la wax waxuma ko de alquran a wax daf ne inna alladina kafaru fii ci lam yakun it ci taati kër gi min ahlil kitaabi wal mushrikina fi niiri jahannama xaalidina fiha yàlla tax tegu ci abadan xam nga lu tax tegu ci abadan daf leen jéppi waaye bi mu ne inna lasina amanu wa amilu salaatu ulaykum xayrul bariyati jazaahum inda rabbihim jannaati adnin tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha teg na ci abadan dafa bëgg ci ñoom moo tax mu ne abadan jéppi ñëree tax abadan duggul suñ borom am na habitude ci waxin buy wax lu baax yaata ko buy wax lu bon teel ko coupé moo waral xaalidina fële am abadan te fii amul abadan yàlla ne ulaayika gaa yële di football ci camp yi iblis sarul bariyati ulaayika gaa yële ci xeetu nabi di football ci camp xayrul bariyati maanaam foofu la ñu dëgg ne jullitu bu bokk ci xeetu nabi moo gën malaayika ndax bëri ay yàlla rek a génn te yàlla ne na xayrul bariya waaw ma ne ku yàlla boole ci ñooñu sept la ca ñële teel a wax li mu nar fëleeg li mu nar fii nga gestu bokk ci fii boo tuddee sa bopp sant yàlla juumu la jamiyati tahmidi lillahi antum li mu jëkk santaane mooy sant bismillah rahmaan rahim bokkul ci fatiha tur bi rek la wax fatiha ngi dalee ci alhamdulillahi alhamdulillahi lu tax alhamdulillahi ba shin mimara albahu bu'aullahi la السين صناء الله له الميم مجد الله له am na sax ñu ne baawu bukaawu taayibiina la siin gi saxwal xaafiliina la mim gi maxfaratu taayibiina la loolu rek lay signalé baa ji day wane ne loo fi seen sama taar la mooy buhaawu lay siin gi muy wane loo fi seen sama lumière la muy sanaaulay miim gi muy wane loo seen sama taranga la muy majdillahi mooy baasi mimara am na ñu ne baawu bukkaawu taayibiina la jooyi tuubkat yi la ne dina leen wallu siin gi sawul xaafili la trompe ñi sax ñi dinaa leen baal miim gi maxfaratu taayibiina musnibiina jéggal ñi am bàkkaar bu kaawut ay biina mooy baagi lu ci tegu sahul xaafiliina moo ci tegu lu ci tegu miim gi mooy maxfiratul musnibiina ñu tuub bu leen baale ñu torompe ba jub mu jéggal leen ñi def bàkkaar mu baal leen mu baax loolu la ubbeekoo téere bi am na mu dem laawu tegu ci laawu am nañu ne li ahli safa rahmaani li ahli wafa rahimi li ahli jafa ahli safa ahli wafa ahli jafa ñi sellal ba tilimalu ñu dara ñoom laa dencal laaw ñi nga xam ne matal nañu li ma leen sant yépp ñoom laa dencal rahmaanu ñi lànk kaada te gëmma te xeetu Muhammad ñoom laa dencal rahimi kon rahmaanu ñëpp mu ci tudde rahmaanu li ahli safa rahimi li ahli jafa li ahli wafa rahimi li ahli safa ndax rahmaan ak rahimi
jege ñu nañu waaye am nañu différence rahman bi jalaili niami rahimi bi daqaiqi niami rahmaan yi mooy signalé xéwal yi gën a rëy muy mu di xel loolu nit ñi yor doylu walis li ñu yor faale woon nit ñi li ñu yor rëy la gëm yàlla may gu rëy la am jàmm may gu rëy la mu rafet may gu rëy la kookoy rahmaani rëy mi nag may yu sew yi la lu demee ni wërsëg taar mbooloo ñu lay topp mooy rëy mi waaye nag am nañu différence bu yaaya rahmaani jumloo yëfër yi moo jumloo nafiq yi moo jumloo moykati yàlla yi da ngay taxaw nit kër ren ba déwén julliwul benn bés jëlaloo génn julli or ren war a koor doguloo benn bés ngeen soxlandoo ñaari téeméer mu am 100 000 dërëm tëla jullikat yëpp 50 000 tëna leen ticc yàlla ne sama ndànk gi bu mu jumloo kenn de mu ne sama ndànk gi bu mu jumloo kenn kuy profité ak di yàkkamte da nga xalaat ku la rëcc waaye man kenn du ma rëcc ci rahmaan yi ci nga taxawalee sa miir daanu yéefar bi taxaw yow taxawal miiram daanuwul ci rahmaan yi nga def toiture daanuwul yéefar bi def toiture am daanuwul rahmaan yi ci nga takka jabar ne bàyyi rek dina xam ne maay topp yàlla du soobee yàlla dina am doom te du am doom de mu takka am doom nga am doom ngeen taxaloo téere ngeen taxaloo tool nga ne dina defal ndànk rek dina xam ne mooy yàlla bon bu ñu jiyee ma rekkalee tawal mu tawal ko tawal la mu ëpp la sax faf gerte wala dugub nga ne defal ndànk nag dina xam ne yëfam yi mu am 2 millions fukki dërëm tëla nga ne baax na nan dem rek ba jabaram mucc sa jabar de ci bu ci ngeen dem ba feebar ñëw nga ne man du ma feebar mu feebar nga feebar nga ne lii fii lay yem sukk ci moom bay ngeen yem ñu enu nga ne man xëy na àjjana lañ ma jubale direct ñu sa lox lay suuf ñibbisi sa lox koy suuf ñibbisi ngeen yem képp de début à kenn gisul différence kooku nag mën naa jumla nit fekk rahmaane liggéey boobu de waaye rëy ma ngi koy ëkku rek rahmaan fa fonction ma ngi jeexe ci buñ la suulee sottal na faasu rëy moo nga fële jonkan ca siraat yawma yunfaxu fi suuri fa sayaqa man fi samawati wa man fi al-ardi illa man saa allahu summa nufixa fi uxra فإذا هم قيام ينظرون وسرت في الأرض بنور ربها وده الكتاب وجيء بالنبيين والصعداء وقضي أمرهم بالحق وهم لا يسلمون bu nit ñi dekkee ba avancé ñu naan avancé